seen kem kàttan ci li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi muy orma ji loolee ñu sàmmoonteeg moom ci anam yépp. moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha xafizahu llahu taala wa ayadahu wa nasara mu bokk ci li ko gën a yitteel mooy ñu wormaal dëkk bi, wormaal dëkk gi ñu dëkkaaleeg Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, wormaal sëriñ bi di ko bàyyi xel ci lépp lu ñuy def, lépp lu ñuy wax, bépp yëngutu bi ñuy yëngu. bu ñu seetloo kàddu yam njëkk a yëkkati bi ko suñ boroom tegee ci bopp yoon wi jagleel na ci waa Tuubaa bataaxel ni mu waxee njaboot gi, waxe ko taalibe yi, waxe ko jullit yépp, noonu la waxee ñi dëkk Tuubaa beral leen ay kàddu. ca lay waxe ne wa amma risalatu thaalisatu fa muwajjahatun ila ahli madinati Tuubaa almahrusa wa man yazurunaha min almuridin. nga xam ne da koo jëmale ci ñi dëkk Tuubaa ak ñi fi ñëw. lam leen ca dénk mooy ñu sàmmoonteeg ormay dëkk bi, taqoog teggin ak doxalin yi nga xam ne moo méngoog moom, ni nga xamee ne kilifa yi jiitu woon noonu lañ ko doon feddalee. mu wax ca ne maa ngi fàttali ñépp ñu moytu lépp lu yellut ci dëkkaaleeg sëriñ bi radiyallahu anhu. nanu xër ci moytu lépp luy xotti ormaam, waaye nañ fexe ba sellaayu dëkk bi ñu bañ a def lenn loo xam ne lu koy tilimal la, lu koy gàkkal la. nañ moytu lépp loo xam ne xeeti pola, xeeti caaxaan la, xeeti puukaréew la ak xuus ci mbirum àdduna ak di ko xëccoo. loolee ca kàddu yam njëkk a yëkkati jëmale ko ci njaboot geeg taalibe yeeg ñépp waxaale na ca loolee mu ñor ko lool. loolee it kuy déglu ay kàddoom saa buy soññee dana ko bàyyiloo xel nit ñi, ndax mooy suñu njariñ, mooy njariñul réew mi mu ñu sàmm ormay dëkk bi. yitte jooje mu am ci dëkk bi ñoŋ ak ñu sàmm ormaam, yitte jooje rek moo ci la kàddu yi mu mujj yëkkati di dugg, muy jotaay bi nga xam ne seqoon na ko njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhuma. ca mu fàttali ca ni ñu war a sababloo ci aar dëkk bi, ndax suñu boroom moo bind àdduna sunnaal ci sabablu. li sëriñ bi fàggul na ko suñu boroom garantil na ko ko, waaye nu nit ñoo war a sabablu loolee jaar ca tànk ya nga xam ne moo nu koy may. mu soññee ji am ndigal yu mu joxe ci Matlabul Fawzayni xasida googu nga xam ne tata la, kaaraange la, lam ca digle, waaye waxit lu jëm ci mbirum yëngatu yu politique ci dëkk bi. mu doon kàddu yu leer yoo xam ne da ko tënk ci ñu bañ lépp loo xam ne yëngatu yu politique la yoo xam ne làmboo na mbir yoo xam ne méngut ak dëkk bi, méngoowut ak jik makaarimul axlaaq. moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la, moo xam ay coow la, moo xam ay yàq la, lépp loo xam ne lu ñaaw la, luy waral ak noonoo diggante ay mbokk yoo xam ne ñoo bokk pas-pas, wala luy indi ak noonoo ci ñoo xam ne ñoo bokk ak mbokk. loolu yëpp danañ koy gis ci yëngutu yu politique yi nga xam ne buñ demee ba jub ay élection di def ay campagne dañ ko cay gis ci yeneen dëkk. waaye Tuubaa nag mu bëgg ñu ñoŋal ci lépp loo xam ne yëngutu la bu mel noonu. loolu ji wax ju leer joo xam ne ku ne war na koo dégg, war koo jàpp, muy lépp loo xam ne dina tax yëngutu yooyu nga xam ne méngoowut ak dëkk bi du fi amee. loolee la ca war lépp ñu def ko, waaye nam ko waxee it bàyyiloo ci xel lépp lu ñuy def dañ koy def ci jàmm, def ko ci dal, def ko ci yoon. waaye loolee na nga xam ne sëriñ bi wax na ko muy kàddu yu am solo, mu ne lu mat a ràññale la, muy yëngutu yu politique yi nga xam ne campagne la, ak nag bis bi nga xam ne ci la ñuy war a tànn nit ñi war a dem tànni ci ab yar ak i teggin delluwaat seeni kër. nga xam ne bis boobee yoon sax da caa tere ku ca campagne. loolee nga xam ne mooy bokk ci ay wote tànn, loolee bokkut ak campagne ak yàq yeeg manifestation yi nga xam ne bokkut ak dara, méngoowut ak dëkk bi. te loolee wax ju leer la,
mu mel ne nag ñi nga xam ne wàccuwaay bi nga xam ne Touba am na ko ci tolluwaayu réew mi nga xam ne tey ginnaaw bu Ndakaaru wooyee ñi fi wote ñu ëpp am na ñoo xam ne wàccuwaay boobu Touba am day mel ne du leen gënal, ndax koo xam ne lislaam ñoru la wàccuwaay boobu dalay xatal. ñu bëgg caa jaare bëgg a wax ne sëriñ bi day tere ko wote Touba. loolu nag mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax Touba kat ak bokkam ci lii di ay wote tànn ñi ñu war a tànn ku ne xam ne ne njariñul réew mi la, ndax dëkk la boo xam ne kuy wut réew mi wala ngay bokk ci ak genn pal danga ko bàyyi xel ca ba tax doo dugal ca say la nga nar a def loo xam ne luy juyoog diine la, ndax da nga xam ne lii kat bu ci waa Touba àndut man li ma bëgg duma ko am. kon moo tax da nga sàmmoonteeg ñi dëkk Touba ca la ngay tëral ak la ngay nas bëgg a doxale noona. kon wàccuwaay boobu nga xam ne Touba am na ko ci bari lool ñoo xam ne ñoo fi nekk, loolu lu suñ borom defal Touba la, mu nekk wàccuwaay boo xam ne bu mat a sàmm la, boo xam ne njariñ la ci réew mi. man nga ne njariñ lépp loo xam ne mi ngi dox ci réew mi Touba moo cay royukaay la. te bu ñu seetloo ci at yu mujj yi ñiy seetlu gis nañ ne bis boobu nga xam ne ci la ñuy def wote bi Touba bokk na ci dëkk yi gën a mucc ci ay coow ak i lu jaaduwut. ñoo fi ëpp ab yar ak dal ci dem def la ñuy def delluwaat buñ ko màndexeek yeneen dëkk yu mag yi toll ne moom. loolee nag kon ñu bañ a jaxase li nga xam ne wax ju leer la ju sëriñ bi wax ci ñu sàmmonteeg dëkk bi ci lépp loo xam ne yëngu-yëngu la yu jaaduwut, ak nag bu tànn jotee ñu war a dem tànn gu sell gu ànd ak dal ak bu yar ak i teggin yi nga xam ne moom la dëkk bi làmbool. loolu nag mbir la yoo xam ne ndax sëriñ bi dafa bëgg ñëpp jariñu kenn bañ a loro. kon ay ndigalam buñ ko déggee day jariñ réew mi di jariñ dëkk bi, doon yoon yoo xam ne buñ ca doxee jàmm rek la réew mi am, ndax moom ñëpp la bëggal jàmm. ci ay kàddoom saa bu jógee bu ñu ko xoolee bu baax dañuy gis mu joxante yoon yoo xam ne buñ ko toppee jàmm rek la ñuy am. kon nag nu war a bàyyi xel bu baax kàddu yi li sëriñ bi bëggal nu ko, bëggal ko réew mi, te ñu wormaal dëkk bi worma joo xam ne dëkk bi laaj na ko, nekk gi fi sëriñ Touba nekk laaj na ko. kon loolu yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp, ñaanal sëriñ bi yàlla yàggal ko fi lool ci suñu kanam, defal ñu jàmm ak xéewal ku sax dàkk, defal ko Sénégal gépp waaye defal ko réew jullit yépp, def ko ci àdduna gépp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.